ngeen jëf mbokk yi dañuy daal di wëyal actualité dañuy daal di wëyal li nga xamante ne ni moom moo waraloon suñuy doxantu moom moo ñu fi indi waaye nag mbokk yi waxtaan bi dina uteeg waxtaan yi jot a jàll waxtaan bi dina uteeg waxtaan yi nga xamante ne ni daan ngeen ko découvrir fii nii si suñu xalaat TV ndax nee naa leen dañuy xool fépp fu xel nekk ñu boole kook suñu xel daal di jàmb naan bu ko defee mu jur xel mu baax loolu mooy concept suñu xalaat TV looloo ñu tax a jóg mbokk internet yi kon fépp fu sénégalais mun di nekk ci àdduna ci biir réew bitim réew Blindé Djiné fekk na la fa ne la jàpp loxo nuyoo la comme ni ñu nuyoo buur soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou nuyu naa la di la sant di la gërëm di sàkku ñaan ci yow soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla yàggal sa taxawaay te sàkkuwaat tamit ñaan ci yow sama papa Lambalok du ma tay du ma ko fàtte di ko nuyu papa je t'aime beaucoup maa ngi lay nuyu papa mon frère mon PDG Boubacar Sarr borom Ndar borom Casamance borom Grand Yoff maa ngi lay nuyu Mamadou Alxuraan borom jinne yi saa su ne dama lay nuyu ndax jàppale nga ma jàpp nga ci mon ami borom Kéemaan gi Cheikh Mbaye ñu naan ko Ibra Fall Baye Fall bi maa ngi lay bëggee bu baax a baax yow mi ci ruq bi yow doo wax da nga ne cell noppi waaye mbokk yi maa ngi toog ak ndaandaan mbokk yi maa ngi toog ak xale boo xamante ne nii kenn du leen ko présenté maanaam déedéet Lo Karim kenn du leen ko présenté mbokk yi tur ba neex na sant ba neex na Baye Fall la ndaanaan la am na sañ-sañ am ambition gëm boppam mbokk yi le 4 lay ñëw ñu naan ko 4 janvier 2025 du moins ku tëgg loolu Jolof Events di Mass nag di suñu naataangoo Mass di suñu morom Mass di xale Mass baax lool bëgguñu ba tax loo mu jël drapeau ba daal di koy tuddee pël bu rafet sama yaay booy ne ma Blindé drapeau boobu lépp teg naa ko sa loxo loo ci def yow la loo ci deful yow la yaay booy maa ngi lay nuyu pël bu rafet di la ziar naan la sa bis du yomb day neex Lo Karim maa ngi lay dalal suñu xalaat TV bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi wax ñu naka ngay préparer le 4 incha allah. waaw onze billah bismillah inna wali yàlla ginnaaw wax sant yàlla julli si yeneen bi di sant sama ñaar waajur di sant sama sëriñ si Abdou Karim Mbacke borom Makaarim Axlaa del di ko sant balaay sa del di ko sant bu baax a baax a baax a baax di sant góor gi suruko bi borom Fass Touré maa ngi koy sant bu baax di ko nuyu amaat di ko di nuyu sëñ Abib Touré bu baax a baax a baax a baax borom Arafat di ko nuyu bu baax a baax di nuyu waa Tiwaawan sëñ Bass Abdou waa Touba waa Ndiassane waa Boukounta waa seen Cheikh Sab Abiba maa ngi nuyu ñëpp di nuyu kilifa diine yëpp waa Layen Baye Laay Seydi maa ngi nuyu ñëpp Sénégal gi yëpp waa Fass Touré maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di la nuyu yow Blindé di nuyu Souley di nuyu sama course nag Lamine Faye di ko nuyu bu baax a baax a baax di nuyu sama course VSA di leen nuyu bu baax a baax sama course ak Ron di leen nuyu bu baax a baax a baax ak Mbos waaw ak Mbaye Fall maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Sénégal entier di nuyu Guédiawaye di nuyu Djida Thiaroye Kaw di nuyu Guy Farou Meko bu baax a baax a baax mbër balaa maa dugg ak yow le 4 dañuy ñëw ci xale bi ñu naan Mass jàmbaar jooju xam nga ko yaakaar naa ni mbirum média kenn dootu ko présenté kenn mbirum art kenn tamit dootu ko ci présenté kenn rawatina nag mu yor Jolof Events lan nga ma mën a wax ci Mass. foofu la jaaree nuyu Mass di ko nuyu borom Jolof Events di ko nuyu bu baax a baax Mass sama papa la quoi maanaam dañoo yàgg. ndeysaan. waaw Mass moom ma njëkk a jox micro ma wax. moom ma njëkk a jox interview boobu amaguma sax benn combat te bii mooy sama 9e combat. ndeysaan. waaw moom ma njëkk a jox micro ni ma waxal njëkk ma tëgg grand combat bi tamit. ndeysaan. waaw maanaam zéro sama carrière quoi. aw ma fayam. te benn fay laa mooy mobilisation bu am solo bi mooy la 4. mobiliser ko stade bi yëpp. ba Sëñ Fallu. waaw njort boobu la am quoi. bilaa walaay taala sama père la. bi nekk sa premier grand combat. ngay bëre drapeau pël bu rafet sama yaay booy. waaw sunu yaay waa pël loolu dañ si rafetlu quoi. moo tax drapeau bi dañoo gën a pigir quoi si làmb ji quoi. nga ni. ndax sunu yaay ji waaw pël ñu dañ kaa bëgg. waaw dañ kaa bëgg. dañ kaa bëgg quoi. drapeau bi fu mu ñëw Géejawaay jaral nañu lu nekk ak Caaroy jaral nañ dinañ jaral lu nekk. pour drapeau bi ñëw Caaroy ak Géejawaay. ndeysaan dinañ jaral lu nekk soobee Yàlla. mbër loolu naka nga koy préparé ci wàllum entraînement pour mu ñëw Géejawaay wala Caaroy. waaw di ko waajal ak sama mbokk rek di ko si mel ni sama père Amar Scorpion di ko nuyu bu baax a baax a baax Seydou Anna maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax Aziz Mbaye maa ngi koy nuyu Aliou Karfat di nuyu bu baax a baax yaa naa ne sama rak ëmma dafa nekk si ay jafe-jafe di ko ñaanal yàlla na yàlla tegg nattu bi daal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku nekk foofu yàlla na yàlla tegg nattu bi ñu nekk peese ñëpp maa leen waaw ñaanal ñu gën ak jàmm ñoom Idrissa maa leen ñaanal ñoom Sifo sama fils Sifo ñoom ñaanal ñoom ñëpp yàlla na yàlla tegg nattu ñu gën si jàmm salaam waaw di ko waaj ak samay mbokk rek ak samay am di jàmm sama mag di ko nuyu Cheikh Ndiaye bu baax di nuyu waa Nooto gi jama sëgal Daar Alpha waa Morera waa Touba waa Ndiarème waa Ngéejeen maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax waa Foundiougne maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Arafat bu baax a baax a baax a baax
Gambie maa leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Diourbel waa Koba Diop maa leen woo si lamb ji bu baax a baax waa Assane Salam maa leen woo si lamb ji bu baax sëñ Assane Salam Adama Salam maa ngi koy woo si lamb ji di ko wax mu yokk ñaani bu baax a baax bëre bi daa bëri wax na yokk ñaani bu baax waaw. gannaaw bi nga ko waajeeg say mbokk nuyoo woo leen ñu yokk ñaani bëre de bi bëri wax ci wàllum entraînement yow naka nga koy waajee mbër bis bi sama bis la bis bi man maa ko moom boo ko yombalee Vito yombal ko man yombaluma ko bisu pël bu rafet la te boo leen yéexee yéen ñaar ñëpp ma fekk leen ci digg géew bi kenn ku ne ma may ko tànk bëreeg moom naka ngay waajee wàllum entraînement. non ñu ngi séance ñu ngi dóor matin ñu ngi dóor soir lamb moom même bu ñu amee combat ñaari séance la ñu am combat ñaari séance ñun 2 séances rek gars yi nekk na ay 3 séances ñun ñaar rek waaw suba gi ñëw fii wala ñu dem géej ngoon ñu dem contact. lan mooy secret ñaari buñ sumee ko gars yi gis résultat bi xam ne ñaari am na day def effet mais ay gars yi 3 séances ay yooyu noonu ñàkk récupération boobu noonu ñun fekk ñu si de ñaar la ñuy liggéey yow kong bu ñu ñëwee buñ sumee ko xam ne liggéey nañ waaw. mu mel ni sa adversaire nga ni daa bëri wax day dagg yaramam di wax rek yow nag mu jaral la comme ni ma ko waxee sànq nee naa la ñii di yeewu 5 heures du matin di dem di uti ji xaalis ñii di yeewu 5 heures du matin di dem ci bureau yi ñii di yeewu 5 heures du matin di dem di dawali ji yow nga yeewu 5 heures du matin ñu ne déet nga jóge géej jaar saal ma fekk la fi tey. noonu la demee nag gars yi dañuy xëy bootee seen saak di xëy di liggéey ñun noonu lañu bootee saak ut doole gars yi bu ñuy xëy liggéey si bureau yi dañuy xëy boot seen saak di dugg si bureau yi ñun dañuy xëy boot suñu saak fu ñu mën a amee doole ñu ute fa doole waaw loolu mooy suñu métier quoi sama adversaire moom wax ji bëri na mais wax ji yëpp la carte arbitre bu soufflé mu wax ji jeex waaw. mais sa adversaire Karim bi Karim man la Karim bi loolu mooy lan man la Karim bi yow la Karim bi waaw ndeysaan loolu xam naa ne la kat dinañ ko loolu la kat dinañ xam ne la mooy Karim bu baax a baax a baax dinaa ko man damaa dof li ma ko wax moo koy metti quoi dama ne ko yoon tabatolaa bi ngay jël te loolu bu jaaxaaraaw tey moo waxal ko muy dagg xolam yoon tabatolaa bi lay jël loolu moo koy metti quoi loolu mooy wax xol bi te loolu mënu si dara yoon tabatolaa bi lay jël ba mu neex te bu demee du am retour aller rek lay nekk mais xam nga la moom jaaxal sa adversaire daje na ak moom dafa guma ak moom émission mais daje nañ waxtaan nañ li nga ma wax loolu la ma wax nee na ma yow da ngay wax rek da ngay ndellu rek te tamit loolu ngay faral di wax di ko bàqoo bés boo leen jàkkaarloo bu dee bëgg ngaa gis gaynde dëgg nga wax ko avant arbitre bi du souffler bu ko defee di nga dem ardo lambi say daan maanaam moom dañuy deewoo lamb ji métti lay bëre mu ngi doog a bëre combat merci àddunaam bu ñu ñëwee la carte boobu jaf leen départ dina mës a bëre combat bu mës a bëre lay bëre lamb ji mu mës a bëre lay bëre la carte bi soobee yàlla ndeysaan waaw mu na def loolu si ay xelam ay mbokam def loolu si xelam mu ngi bëre lamb ji mu mës a bëre waaw. ban combat nga ma mën a fàttali si say combat mu tàng jër métti lool ba nga mun koo naatable bii nga jëm la carte. sama combat ak Othia lamb métti la waaw sama combat ak Thiar Jolof tamit lamb ju métti la man ay naanaan laa bëreel ñi ma bëreel yëpp ay naanaan lañ ku daan réew mi daan Othia daan Ramdan daan Bindiñe kooku naanaan nga quoi daan Abib Malaw xam nga kooku naanaan nga ak ñeneen mun bés bi ma jëm nii grand combat la mais yéem moo quoi tollu ma fii waaw ndax man damaa yàgg bëri say bisi mag ndeysaan waaw bis bi nga jëm grand combat la bis bi bés bu mag la mais tollu la fii adversaire bi la wala lan la non dama yoroo si pegg làmb waaw damaa nekk samay grand nekk ñoom ñuy dund làmb ma leen gunge di nekk xale bu ndaw tarbiyu làmb man li ma see xam lépp laa si xam mbër muñ jeeku si galaaj sax su ma la xool xam ne yow mii yow dañ laa jeeku tey si galaaj boo sumee ko dongali ma xam ne mbër mii tey nekkul wala nekkul moom loolu dama ko xam si làmb ndax dama ko tarbiyu wala làmb dama see nekk ay 13 ans la commencé topp làmb di dem école Balla Gaye ay classe école di leen teel seen yére mu ngi France mu ngi Espagne maa ngi koy nuyu au passage di leen nuyu bu baax a baax a baax ñooñu tarbiyu ko ay Mame Balla bu noo rëjël ñoo ñoom ñoo nekkoon école Balla Gaye ñu nekk suñuy grand ñu leen di topp di leen teel seen yére di leen tarbiyu loolu la quoi mais mbër mu mel ni Vito loxo ba diis lool mu saf sap di wuyoo tur ba muy wuyoo ndaanaan li mu mel ni bu ñëwee wax fa dëgg yàlla dara du feeñ moom moo ma ko wax man waxuma de ay waxam la wax mu ne ma saf na diis na car macha allah gaaw na mun na bëre bu ñëwee arène nationale dara du feeñ. waaw cin bokkul safin cin ba sa nekk du muy safee cin bokkul safin cin boobu waxal safin doo ma yàqal du ma la yàqal cin bokkul safin. déedéet waaw loxo yi bokkuñu man la Karim bi waaw. mais xam nga lan laa bëgg léegi damaa bëgg a tester yow sa loxo nii fii ma toog nii nga yónnee ma coup bu ma demee jàkkaarloog moom mu yónnee ma coup ngir ma mën a xam ndax coup yi benn nañ wala duñ benn. waaw ndaamal daar bi laa ko yónnee rek. non mën nga koy yónnee man. yow laa ko yónnee. waaw di ko wax ndaamal daar bi laa ko yónnee ndaamal daar bi mooy dëju kuur yi. waay waaw di toju bu baax a baax ña bàyyi faa lañ. di ruq bu baax waaw di ruq bu baax.
noonu la demee nag. mais sa adversaire la nga bëgg mu préparé mu taxaw dëggal boppam wala mu ñëw ngeen cons ko daal di jàppante ngem amateur yi gis bëri. waaw xam nga man damaa yàgg a bëgg amateur yi. moom su mu ñëwee damay lamb lépp laay def lu lamb la ma koy def damay neexal damay ambiance damay dëppoo lekket bi ñëw yaa ma gën a xam. su ma ñëwee ñu xam ne karim bi ñëw damay ambiance damay yëngal sama lamb amateur yi dañ koy yaaxamti ndax lépp lay am dina am xeex dina am bëre. waaw bu bëggee ñu cons ko bu bëggee courte masse bu bëggee longue masse lu mu ci bëgg ñu dem. bu bëggee courte masse bu bëggee longue masse waaw lu mu ci bëgg rek na dem pare naa lépp loolu demee na. mu mel ni xale yi dañoo décider pour guerre. waaw loolu bis bi moo ko laaj drapeau yaay pël bu rafet. drapeau boobu mënut a yomb quoi waaw. ndax sama yaay booy pël bu rafet waxoon naa ko ne ko dinaa la seet si yow indil la saaku ceeb seeti sa adversaire yóbbul ko saaku ceeb ba pare tamit karim bi ci li ma fas yéenee jàpp ci li ma war a ànd ak yéen tamit mooy wàllum mystique sànq nee nga mbër dañ koy jàpp bu ñëwee nga xool ko xam ni kii dañ koo jàpp man fas yéenee laa leen gunge ci wàllum mystique mais yow naka ngay préparé wàllum mystique. waaw di waaj bu baax rek si mel ni si waaw suñu kilifa Amath Scorpion di ko waat bu baax a baax a baax Ali Karfat Aziz Mbaye di leen waat bu baax a baax a baax waaw instant bi moom maanaam li leen war ñu ngay def quoi waaw di leen wax ñu gën a jàpp rek ay lobaat di ko nuyu bu baax Cheikh Babou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ñoom Ansoumane maa leen nuyu ñoom Mame Lo maa leen nuyu bu baax a baax ñoom Serigne Ndiaye maa leen nuyu Sëñ Galas Mara borom Lasaraar maa ngi koy nuyu Sëñ Fallou Mara borom baax la waaw naka gars yi di seeti quoi Sëñ Fallou Mara borom Lasaraar mu ngi géejawaay fii bokkum day Njaga Seck bokkum day Njaga Sita di nuyu Boña waaw Boña bu koñ ba quoi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. man nag ni ma leen fas yéenee jàppale ci côté mystique yow yaa ngi ñaanlu yaa ngi woo ñu la ñaanal mais man ay sarax laa leen di jox. waaw loolu waaw bu ñu amee jël la moom sarax lay jeexee ak tegtal rek. mais xam nga lan laa leen di digal pour ngeen saraxe. sama yaay pël bu rafet moo tax ma koy def. jour ajuma si suba. na kenn ku ne sarax saamu yaboy yow ak sa adversaire. waaw lu baax na. doo ma laaj loolu pour lan la. loolu pour lan la. pour ngeen am jàmm. pour ngeen am xéewal. te kenn ku nekk bët cat làmmiñ mun a wàcc ci kawam. bis bi réussir ba bis du ko dàq si saison bi. waaw noonu la demee loolu dinañ ko def bu baax a baax ndax mbër moom lu koy may jàmm ak tawfeex rek moom da see war a jóg. waaw te sarax moom day fànk lu bëri quoi waaw. mbër naka ngay waajee si côté mobilisation. waaw di woo waa jërë caare kaw waa géej waay bu baax a baax a baax di woo waa guy faru meeka bu baax a baax a baax waaw moom sa réew waaw wàllu daan fi may fréquenté kafe ga ñoom abu maa leen woo bu baax a baax waa jamono maa leen woo kafe ga ñoom Baye Mass ñoom Karba Cheikh Yàlla ñoom Jooni maa leen woo bu baax a baax a baax di woo sëñ Moustapha Serigne maa ngi koy woo bu baax a baax a baax tarkindaa bi maa ngi koy woo bu baax di woo waa Amdoulaye 2 yëpp maa leen woo moom sa réew maa leen woo bu baax a baax a baax darkasa yi dëkkandoo ah wal daan lim naa ko di lim gonay tey ñetti mbaar Ceddo 80 waa Juba maa leen woo bu baax a baax notaire maa leen woo pël bi maa ngi koy woo bu baax xam na boppam maa ngi koy woo pël bi maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax nga jàpp si di woo booba maa ngi koy woo booba Diallo maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax am Diallo maa ngi koy woo mu jàpp si bolog yi jënd tige yëpp xale yi dugg esat di woo Modou Gueye si làmb ji bu baax a baax monsieur le maire honorable maa ngi koy woo bu baax a baax di woo Bédi Ba maa ngi koy woo si làmb ji bu baax Abdou Salam Mbaye maa ngi koy woo si làmb ji Abdou Salam Mbaye maa ngi koy woo Abdou Salam maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax samay làmb nag siy jàpp maa ngi koy woo bu baax a baax di woo Ahmed Aïdara si làmb ji di woo Ahmed Aïdara si làmb ji bu baax di woo waa Bayal ba ñoom Mam Gour maa leen woo grand match maa ngi koy woo bu baax a baax si làmb ji may défoncé maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax borom défoncé engagé borom défoncé maa lay woo Tafa Thiam karim bi maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax àlla borom la 15 àlla dañ génte la 15 maa ngi woo ci làmb ji bu baax a baax a baax di woo waa Caaray maa leen woo waa Paka ba maa leen woo bu baax a baax a baax jaaxar ginaar maa leen woo waa carrière Tëngëj maa leen woo ñoom Mori Bey maa leen woo bu baax a baax ci làmb ji waa carrière croisement kër Mbaye Fall maa leen woo ñoom Mbaye Fall maa leen woo ñoom Baye Fall maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax ñoom Ndoof maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax sama papa escompe képp ki wax benn rek képp ki dawal benn rek maa leen woo ci làmb ji képp ki safar benn rek maa leen woo ci làmb ji di woo waa carrière géej maa leen woo bu baax a baax a baax Baye Fall ñoom Baye Fall maa leen woo ñoom Seyni maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax di woo Sarr maa ngi woo ci làmb ji bu baax Sarr maa ngi woo mu jàpp ci làmb ji bu baax mbokkum rek fi sa balla yàlla na ko yàlla may ndam le 12 waaw sama gars yi am nañ combat param am na combat maa ngi koy ñaanal ndam Papa Dumb am na combat maa ngi koy ñaanal ndam Linguère maa ngi koy ñaanal ndam Baye Ma Ndiaye maa ngi koy ñaanal ndam Jéeri Ngoone maa lobe sama kër mu seek ndaak maa faal ku mu ndaak mooy sama maa la ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax di ñaanal ndam Papa Diaba maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax Thiat Daara Fall maa ngi koy ñaanal ndam di ñaanal Dougar Pël ndam école Balla Gaye la Dior maa la ñaanal ndam képp ku fa am combat maa la ñaanal Arma Ngom maa la ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax waaw ñoom taalibe ñëpp maa leen ñaanal ndam bu baax a baax Cité bu ndaw maa leen ñaanal ndam Cité Fa maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax beleen ñu ngi waaj de waaw lamb ji ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax lamb ji ñu mës a waaj rek lamb ji moo si gën a lañ gën a waaj
waaw te bu ñu ñëwee le 4 dinañ xam ne waaj nañ bu baax a baax a baax waaw. da ngeen war a waaj ndax le 4 sama le 4 la mbër lan nga jàpp ne waroon nañ koo waxtaanee ci le 4 te waxuñu ko lan nga jàpp ne waroon nañ koo waxtaanee si pël bu rafet te waxuñu ko lan nga jàpp ne waroon nañ koo waxtaanee ci Mass borom Jolof Events te waxuñu ko. waaw ñooñu ñëpp bu ñu fi toog di waxtaan ak ñoom fii la ñuy fanaan. émission bi du jeex te li ñu bëgg a wax du jeex. bu ñu bëggee waxtaan si pël bu rafet li ñuy émission bi du jeex bu ñu bëggee wax si Mass émission bi du jeex dañuy tënk rek di wax suñu yaay daal drapeau bi daal moom dina si gis loo xam te ne si ni mosu kaa gis sa làmb. ñun ñu waaj innovation xam nga promoteur moo war a waaj innovation. mais ñun waa Jira Caara Kaw géej waaye ñu ngi waaj innovation bu garaaw. boo ñëwee dañuy xam ni le 4 fête la quoi. waaw lépp nag loo leen ciy def lépp loo leen ciy waaj Soxla Média suñu xalaat TV pare na taxaw na pour jàppale leen si ñaari côté yëpp. man départ sax nga départ sama gaale. nga xam ni innovation bi li ñuy wax li Jira Caara Kaw li ñu woote. li innovation la quoi. lu bees sax ngay gis soobee yàlla le 4 waaw. ay ca mbokk yi mu ngi noonu lu bees tàq laay gis le 4 innovation bu bees tàq kon nag mbokk internet yi waaj leen le 4 loolu du yomb de ndaanaan liy toog moo koy bëree ñu naan ko Lo Karim bi moom ak Vito la mu naan ko Vito gaz bi kon mbokk yi loolu du yomb le 4 la loolu di doon nee naa leen nag lu dul jàmm moo ko gën yàlla na yàlla dolli jàmm yàlla na yàlla saxal jàmm ci réew mi lu waay di def lu waay bëgg yàlla na la ci yàlla dooleel yàlla na la ci yàlla jàppaleel moo PDG suñu xalaat TV Souleymane yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay yàlla na la yàlla dolli jàmm defal la jàmm su ma koy tudd wala su may wax ci moom xol laay waxee ndax dafa baax dafa gore xale la gëm boppam mën li muy def borom image yu leer yi borom son yi neex yi merci beaucoup jërë ngeen jëf c'est à vous.